620 quoi ni ñu koy waxee ci wolof bu dee compte bi 620. 620. Aujourd'hui aussi c'est un autre. juróom benn fukk ñaar fukk. juróom benn fukk. du nekk. wolof moom mooy loolu quoi. asalaamaaleykum sama mbokk yi maa leen nuyu bu baax di leen bëggee di leen ziar di leen joxe ne wàcc waaye comme d'habitude donc di wax ne tey tamit ñëwaat nañ fii defaat micro territoire donc mu nekk bu ñeenteel bi boo xoolee defoon nañ ko arena 2 fois tey nag ñu ñëw fii Palma parce que bii jàll waa arena wax nañ ma ñëwaat mais dama ne leen non bàyyi la ba dem Palma en tant que suñu mbokk sénégalais yi nekk foofu nañu defal ñoom micro territoire ñoom it ñu mos ko xam tamit exactement ak nit ñi muy demee donc nag war nañ ko mën a démarrer donc nag di wax na gars yi nañ abonné ba pare partager vidéo yi aussi tamit yaa di ko aimé parce que loolu tamit c'est très très important pour ñun tamit loolu ngeen ñu mën a jàppale quoi voilà xam na ñu xool fii ndax suñu mbokk sénégalais yi ñu ngi fii wala ñu xool xam fu ñu mën a laajee kon nag gars ñu dox tuuti xool kon gars yi am na kuy ñëw nii am na kuy ñëw nii xam naa suñu mbokk sénégalais la salaamaaleykum sëñ bi. Maaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay bëgg bu baax. jëlee ziar lu bëree bëri. alhamdulilah. naka may jàmm bu baax. sëñ bi yow noo tudd. maa ngi Galaye Diagne laa dëkk. Galaye Diagne. ko dëkk Sénégal. Saint-Louis nga dëkk. Ginanga daal. yow ba nga ñëw ci réew mi ci Espagne. maa ngi def 2 ans. mais yow fekkee nga ñaan yàlla mu dellu Sénégal. yaakaar ni moom Sénégal mu ne yàlla yàlla ko yàlla def incha allah nga dellu Sénégal jàmm ak salaam fekk leen jàmm ak salaam yóbbaale xéwal yu bëri ñëwaat tamit fekk leen jafe ñu tamit jàmm ak salaam léegi dama la bëgg a laaj ci sa làkk wolof yow bi nga xam ne moom nga naan en tant que Sénégal di làkk wolof judd rek di ko làkk amoo ci benn problème léegi ma bëgg la ci laaj benn mot rek bu am solo wala boog ñaari mots yu am solo léegi dama la bëgg a laaj 524 ni ngay waxee ci wolof. 524 waaw. 524 waaye mooy 524 moom dégg nga maam loolu moom. wax ci wolof nii quoi. waaw comme wàññi comme boo nee 1 2 3 4 5. ba 524 xam nga non dama ne 524 kese rek. waaw am 524. waaw tey noo koy waxee ci wolof. maanaam may wax benn ñaar ñett. non non non. non non comprendre pas. maanaam tey 524 xam nga limu mu nekk limu français. maanaam 524 tey ci misaal man ne la 1 ni ñu koy waxee ci wolof da nga naan ma benn. waaw waaw si comme man ne la 10 li ñu koy wax ci wolof nga naan fukk. léegi nag 524 ni ñu koy waxee ci wolof. yaakaar naa ne. kii wala écran bi tuuti. 524 pour ma wax ci wolof dina difficile trop sax. oui. xanaa da ngaa jugee liggéey foo jugee nii. waaw man xam nga rek man sooy wàcc nii. yaa ngi doog a wàcc quoi di ñibbi. waaw xam naa nag loolu tax na mënu ma. da ngaa xaw a sonn quoi. xam naa sonn moo ma jàpp quoi xam naa loolu la. 524 pour ma wax ci wolof. non loolu moom. ah loolu moom daf ne travail man mais. léegi ma laaj la beneen. léegi weeri ci wolof. weeri quoi comme tey nga ne janvier ci français bopp février mars avril mai loolu français la bu dee espagnol enero febrero mayo avril junio yooyu noonu léegi nag bu dee ci wolof ñett rek maam ci weer yi ñett rek ci weer yi nga waxal ma même sax boo ko sax kiwul mais ñett rek ci weer yi waxal ma weer yi man danaa dégg ma ñu naan ay xaw ma gaawu baraxloo gaaw ay gaawoo baraxloo non gaaw bi ci bisi la gaaw bis li la gaaw ci bisi la gaaw mooy samedi mais ci bis moom ci weer yi laa wax ah ci weer yi waaw waaye war nañ jàngawaari wolof de non war nañ jàngawaari wolof de saa yi léegi may naa la benn waaw léegi koor ci weer la bokk waaw maanaam koor ci weer la bokk waaw ak beneen boo mën a jàppaat boo mën a jàppaat
koor nga wax. waaw koor ci weer yi la bokk. korité wala tabaski. korité ak tabaski kon nag sama waa ji. waaw koor na ci la bokk tabaski la bokk. waaw donc ñu lay jaajëfal bu baax. waaw di la bëggee. di wax na ñu ñuy kontaan ci opportunité bi ñu may. macha allah kon nag ñu lay bàyyi nga dem sangu ji dallu xam nga lekk tuuti waaye incha allah. kon nag xam nga ñu lay jaajëfal naa bu baax nag. waaw lii moom yàlla na jëm kanam na gars yi di abonné nag macha allah. dëgg la tey jii lii daf ma gën a ñaax. dëgg la parce que man yu bëre mënu ma ko wax ci wolof. dëgg la waaw kon ñu ngi kontaan bu baax a baax ndax parce que lii moom war nañ mën a gis suñu aada bu gën ko xam. dëgg la parce que ñun war nañu sàggane suñu aada. waaw suñu làkk moom war nañu jaral lu ne. dëgg la parce que tey jii moom wax dëgg yàlla bu ma jógee fii. wax ma la dara de dinaa woo maire bi di ko laaj ak non dëgg la loolu instant bi nii mooy loolu quoi. dëgg la xam nga boo nekkee fii pression bi da lay dem daw di liggéey fu ne xëy naa ngi dëgg la ba da ngay dem ba da ngay fàtte sa aada. dëgg la mais lii moom macha allah yàlla na jëm kanam. amiin amiin kontaane bu baax suñu borom def ci tawfeex ak taysiir. amiin amiin incha allah waaw dëgg naa leen. baarakoon Kabay. waaw baarakoon. ok kon nag gars yi ba tey ñu continué ci beneen mbokk Sénégal am na beneen mbokk Sénégal bu nekk ne ñu baax ñu présenté boppam. Kabay ñu ngi lay nuyu bu baax di la bëgg. waaw man lay nuyu di leen sant. di wax ne yoonu tudd ak ko dëkk Sénégal. tur bi Modou Ndiaye la. Modou Ndiaye Sénégal boo ñu dëkk kaw. ban année nga ñëw fii ci réew mi Espagne. bon fii bu dee Espagne maa ngi fi ñëw je crois que 2019. kon ñaa ngi def 4 ans ou 3 ans. 3 ans yaa ngi fi. kon demagoo Sénégal depuis boobu. non non depuis boobu. ñaan yàlla def Sénégal incha allah ñaan yàlla may xiwal ba nga dellu Sénégal incha allah ci jàmm salaam fekk leen fi jàmm ñëwaat jàmm salaam léegi nag dama la bëggoon laaj baat wolof bu yomb rek en tant que sénégalais boo xam ne wolof la koy laaj. non bu rëy ko may bu rëy xam naa incha allah di nga ko tudd. damaa xam ne soriwul ma ci wolof rek. soriwoo ci. non non mais jéemal incha allah. bon incha allah. ok allons-y. léegi. 620. 620 quoi ni ñu koy waxee ci wolof bu dee compte bi 620. 620. Aujourd'hui aussi c'est juróom benn fukk ñaar fukk xaw ma. juróom benn fukk. juróom benn fukk. junni ak c'est pas moom mooy loolu quoi surtout compte yi moom. xaw ma si lu bëri juróom benn fukk. juróom benn fukk. mooy 60. juróom benn fukk mooy 60 mais 600. 600. bu dee juróom benn fukk mooy 60. mais 600. juróom benn fukk junni. juróom benn fukk junni non. nañ dem ko. ñu tëb boobu. nañ dem ko léegi bu dee ci exemple bu dee ci wàññi quoi. non pas wàññi mais bu dee comme ci weer yi. léegi ñetti weer rek comme janvier février ci français mais ñetti weer ci weeru wolof boo xam ne ko. rajab. non rajab arabe la. rajab arabe la. tabaski. tabaski benn. si tabaski. korité. si. tamxarit. tamxarit muy bien. loolu moom trouvé ko comme loolu nag ñun la trouvé ko léegi moo wax la tey bu dee ci wolof quoi tey français bu dee tey ci wàllum calcul wàllum calcul tey français mi ngi wax naan comme naaru 6 moins 2 exemple yooyu léegi nag 50 moins 30 xam égal 20 la maa 20 moo ciy des dina loolu wax la ma ko ci wolof 50 moins 30 xam nga 50 moins 30 20 moo ciy des mais ci wolof bi comme nu ngeen ko xëy mais def ko ci wolof foofu moom nañ ko dëpp quoi muy daanu quoi côté boobu moom mooy loolu quoi. mais yow jàmbaar na ko fay parce que yow moom au moins trouvé nga weer yi. merci beaucoup merci kon nag ñu lay bëggee di la ziar. di wax ne tamit merci beaucoup ci opportunité bi ñu may ah. merci. donc merci beaucoup ci opportunité bi ñu may ok jërë ngeen jëf ok merci beaucoup. kon nag gars yi nañ ko dagg fii tey parce que boo xoolee mi ngi bëgg a guddi xam nga te gars yi ku ci nekk tey xam nga temps yi bëriwul donc micro territoire ñu ngi ko yemale fii di wax ne xam naa ne micro territoire bi may defaat incha allah xam naa ne ci espagnol laay delluwaat waxtaan ak ñoom parce que sénégalais ñoo nax fi 3 fois arénal 2 fois ak palme tey tamit benn donc xam naa damay delluwaat tamit ci espagnol incha allah ci li ma yaakaar donc di wax ne gars yi nañ abonné partager aimer loolu c'est très très important gars yi donc loolu nañ koy def baax a baax léegi bu fekkee 620 bi ma laaj ko xëy 620 mi ngi nekk juróom benn téeméer ak ñaar fukk juróom benn téeméer ak ñaar fukk bu nekkee 524 mu ngi nekk juróomi téeméer ak ñaar fukk ak ñeent bu nekkee nag bi ma ko laaj mooy ci wàllum calcul bi boo xoolee maa ngi ko laaj 50 moins 30 égale 20 léegi nag bu ñu nekk da nga naan juróom fukk nga wàññi ci fanweer moo ngi des ñaar fukk donc loolu laa laajoon gars yi
moom nag turbe na boo xoolee weer yi parce que nee na koor xam nga nag Korité ak Tabaski ak yooyu noonu donc di wax gars yi fii lañ ko yemee encore une fois di wax da ngeen aimé partagé abonné donc loolu moom may jàppale donc di waxaat ne encore une fois nañu jàngiwaat suñu làkk loolu lu am solo la mën nañoo làkku jàmbur parce que nit ku nekk foo nekk di nga làkku jàmbur parce que làkku jàmbur boo ko làkkee du dara loolu tamit am na solo nit ku nekk mën naa dégg làkk bu ko neex loolu tamit lu am solo ci àdduna mais dégg sa làkk lu am solo donc di wax na gars yi foofu la ko yemale